à l'envers. Khalil Thiam. man tamit bëgg naa la tey ak suba. L'amour laisse sans voix bul wax dara leneen loo ci tekki yàqu ko. yow Khalil yow tu es complètement fou wala da nga dof yow. dama dof keroog bi nga décidé dem bàyyi ma te boo demaatee ma gën a dof yanu samay dàll daw topp la. Khalil donc da nga ma. Mon amour, il y a que Khalil et Fa. ñoo mën a boolewaat xol yi xanaa gisoon ni ñu wëree yaakamti wuñu lu dul sunu mbëggeel triomphe man ak yow. Khalil, est-ce que tu as la moindre idée de ce que j'ai pu traverser bi ñu ma nee yow lii mënoon naa si dee en fait tu es complètement inconscient. ou romantique. Sérieusement te loolu la logique bi joxe lii romantisme la. Fa man ak yow suñu xol yi ay criminel lañu dañoo signé perpétu mbëggeel dañu ko war a dund man ak yow ba keroog ñuy sàngoo suuf gis nga bu jaree sax ma wëlbati suuf si taal dëkk bi. taal dëkk baan. waaw kay ndax nga sañ ko wax dëkk bi li muy tàkk nii rek doy na sëkk. Ah, c'est trop dangereux de Khalil. Mais c'est l'amour, on te comprend. Khalil dimbal yu rek nag ngir yàlla suñu dëkk moom bu ñu ko taalal jubóor rek ay bul taal. grand gis nga lii ñu neexee daje bi kañ la gëj a am suñu xol yëpp doon benn kenn rek mooy ki ko waral muy Fatou Bintou su jaree ma tukkal àdduna sax ndax jëmmam ji dama koy def. yaa tey suñu mbëggeel comme bu potee Marichou mais du ma la mës a takkal ñaareel ndax xam naa ni sa jonge romb na bu Marichou ak puissance su Eva mais man duma pot. Pot man. moo jàngal Omar Zonze ji. Ndeysaan l'homme qui n'a jamais rejeté une femme. ak a baax ci jigéen. indifférence su Cheikh Diagne ci Lalla Piem Ndiaye ak manque de respect bi mu am ci Marème Dial doo mës a dund loolu yow sa àdduna jamais au plus grand jamais. Oh Khalil, t'es fort. duma Issa Diouf te yow doo Aminata Mbengue. mooy yow bakkee kuy Issa Diouf. mooy policier bu dëgër bopp bi. baby suñu mbëggeel man ak yow du ma sa dig est-ce que xam nga ni man maay bato bi te yow yaay capitaine bi dawal bato bi. Quand ça pleure. Les tonnerres se fait Rasulullah pourtant Nabou li nga wax dëgg la de waaye Nabou xoolaata dëkk sa kàddu yi Nabou ñu dañuy rey quoi man moom man maay njëkk a dee Nabou man lay njëkk a rey ba pare xolo gas suul mu joggi ma bàyyi ma fa nag heureusement ba série bi jeex sinon man damay dee balaa série man saison 2 dama koy xaar foog mu génn dëkk bi. L'océan l'accepte parce que y a l'amour. yow boo ci nekkul bato bi du puus du paas. déggal loolu càmbaa bel demba càmparam dini waas xale càmm yaa mën a bëgg nag lii nag mooy mbëggeel bu sincère c'est l'amour. xam nga ko ko. foo ne loolu rek
Afa baal ko. Fa baalal Khalil yaay sama chéri. ma fille déglul sa xol tey du njuga mooy wax mais c'est le cardiologue te doo ko rëccu benn yoon. am na loo fàtte. dis-moi. lu mu metti metti ak jafe-jafe àdduna lu mu diis diis duñu mës a doon Magib ak Amiléa ndax fekkuñ bàyyante. Du no la regalan li fine